بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم wax naa leen ci gannaaw ay baat ñu ree ko ni lan moo indi maamu koor ndeyu koor baraxlu koor soog a ñëw pourtant ay weer la de mais baat bi ñu tudd ni maamu koor ni ndeyu koor baat boobu fu mu jógee boobu mu ngi jóge ci temps sacré bi pour di préparer le temps réel bi ku xaar ba weeru koor ñëw ngay soog a pare te pare gi sax mooy jéema muñ ndékki beeg añ bi bu dee boobu rekk la jaru ko mooy li yonent bi wax ni bari na ku woor te fekk na mar bu metti ak xiif bu metti rekk moo la ca fekk kon bu fekkee ni dañu wax temps réel temps sacré mooy maamu koor boobu ak ndeyu koor boobu ak baraxlu bi sës ci moom parce que ashhur xurum la ci temps sacré nga war ci pareel sa bopp mooy tax bu temps réel bi ñëwee te mooy weeru koor bi doo sentir metti metti bi loolu moo indi ñu ni gàmmu ba noppi ni rakki gàmmu ni rakkaati gàmmu bee sururul la bi ci des fii sururil la bi ci des fii sururil la temps réel bi ci gàmmu dañuy bëgg après nga bàyyi temps sacré bi emporté ko moo tax bu gàmmu jotee ñu ni course ba la ñu jëm mais course bi ñeenti mur la mais leer ga fay wàcc ndax ku baax ka yiw wa fay wàcc dafay dépasser ñeenti mur yi topp magnétophone yi topp internet yi topp caméra yi temps sacré bi jël ko waaw boo newul ci biir ñeenti mur yi foo ne mën nga jot ci yiw bi comme mën nga jot ci leer bi moo tax bu ñu demee même ba gàmmu bi jeex temps sacré bi dellu si ñu ne nañ def réew kut moo tax réew kut dundaat temps sacré boobu jóge woon ci temps réel bi moo tax ñu di ko wax waaw bu ko defee kon ta'wil ala gayri ma anzala allah dañ koy delloo ci liy xew ci jamono wa ida jaahum amrun min al amni aw il xawfi adaau bihi waaw kuy def lu yëngu rek nga gaaw commenté te xamuloo commentaire bi nga def risque yi ci aju te lu risque bi tuuti mise en garde bi yàllay joxe moo gën garaaw risque bi moo tax commenter waxu nit rawatina di commenter waxu yàlla la tey waaw te gis nga danaa koy wax isan ñooy sunuy collaborateur ndax ñook ñun ñooy bokk liggéey yi mooy sunu mbokk journaliste yi jàmbaar lañu
amuñu moroom ci jàppale nit ñi ci yu bare waaye dama leen di ñaan rek ndax jamono dafa commencé soppi ko ba tax na ma di leen ñaan lépp lu ñuy waxati rek ñu di ko seet mais aussi surtout ñu xam mooy yi ñuy choisir parce que ñun waa daara ji dañuy faral di jaaxle en intellectuel buy utiliser mot fu mu warul nekk parce que baatu feu vert kilifa ko moom ki yilif mooy joxe feu vert kon ki nga yiliful doo ko jox feu vert benn nga am accord jox ko sa accord wala amuloo accord nga wan ko sa désaccord mais il ne faut jamais jaawale ñaari baat yi Idrissa Seck ci ñun la bokk nitu politique la dafa yore parti ma yore sama parti y compris le mouvement Moustarchidine donc li ñuy waxante waxu ay collaborateur la mu am nu mu xalaate ma am nu ma xalaate léeg-léeg bosam gën a am logique ma jël xalaat ba waaye léeg-léeg sama bos gën a am logique mu jël sama bos mais kooku problème mu accord la mais du problème mu feu vert ak feu rouge ak feu orange doxul foofu waaw moo tax baat yi nañ koy xool léeg-léeg waaw parce que vocabulaire tubaab jànguñu ko nag waaye léeg-léeg ñu ci jéemantu tuuti waaw bu ko defee bi ci des mooy li ñu leen aw taqdimin aw taaxirin aw ziyadatin aw nuqsaan mën a alquran boo yàkkamtee léeg-léeg nga tudd baat boo xam ni fi nga ko tudde du place am nekk après la waroon ñëw fekk yaa jaawale aaya ak beneen te alquran noonu la mel nga fab jiital bi fekk dafa waroon mujj fii la waroon na ñëw wala bu waroon na mujj fii nga faf ko jiital waaw loolu dafay am ci biir tëralinu penc mi sunu boroom nanguwul yen bi war a jariñ ñépp nga jiital ca koo xam ni fekk muy jiitu nit ñi di tardé yen bi war a jàppale nit ñi war a doxal seen àdduna waroo ca jiital koo xam ni fekk muy jiitu nit ñi di tardé waaye itam waruloo ko fekk koo xam ni bu ñëwul nit ñi duñu dem nga tardeel ko ndax di wut koo jiital ba nit ñi bloqué boobu it yàlla du ko nangu waaw bi ci des mooy ziyaada aw nuqsaan dolli loo warul dolli ba nga wàññi loo warul wàññi waaw ndax wut intérêt waaw na yokk ndax wut intérêt waaw nitu yàlla ba dafa am ku ñëw tiim ko di ko tagg fekk moom mu ngi jàpp ni bu taggee ba noppi rek mu làmbu poche am lu ci ne mu jox ko ñuy tagg lu ne mu takkal ko ci grade ba wax ba noppi nitu yàlla bi ni denn ba ci ak mu ne ko a ilahu ma allah bisan ni ko ndax beneen yàlla bu dul yàlla dafa am mu xaw a tiit ni ko mu ni ko li nga wax fii yëpp ci yàlla rek la jekk te defoon naa ni benn yàlla bi rek moo fi am beneen yàlla moo fi yaa ngi may bëgg a def ñaareel waaw mu xaw a rus waaw ndax ëppal baaxul waaw wàññi lu war a mët baaxul waaye yokk it lu mëtul fenn boobu it baaxul waaw looloo tax